suñu bébé la ça fait 10 ans que ñuy toog fii avec tout le respect que j'ai pour monsieur Boubacar Camara man du ma accepté moom mu ñëw fi di remettre en question suñu honnêteté du ma ko nangu mën na am problème d'interprétation moom ak Badara mën na Badara est assez grand pour se défendre mais moi je reviens sur émission bi dañu fi invité nit yu nekk on n'était même pas au courant que benn candidat dafay woote on a posé des questions je pense assez pertinentes donc loolu moo ëpp solo mais je pense que si on essaye quand même de chercher la petite bête dañ koy trouver tout le temps fii ay cinquantenaires ñoo fi nekk ay kilifa ça fait 10 ans qu'on fait cette émission là ak nag lu waay foog ni yaa crédible rek gënoo man kenn gënumaa crédible du ma ko nangu ku mu mënti nekk boo nekkee sama mag bu ma bokkal ndeg bay sax du ma nangu nga gën ma crédibilité bay remettre en question suñu crédibilité je pense que fii amul place dañuy toog ci télé bi di wax ay millions de nit di ñu seetaan et on est responsable de nos propos et de nos positions yi mën nañu wute mais il faut qu'on se respecte mais man amuma place kenn du ma tegloo fu may yem ak fu ma dul yem politiciens il faut ñu bàyyi loolu il faut pas aller vers la menace parce que boo ñu menacé ñun dañuy riposter télé bi émission bi fukki at ñu ngi fi toog ni xam nañ li ñu fi indi ni ngeen gëmee ni yéen boo leen demee assemblée di ngeen changé wala boo leen jëlee réew mi noonu la ñu gëmee ni ñun bu ñu toogee fi dañuy wax te yàlla tax man de te yàlla tax du ma nangu benn ku mu mënti nekk boo ñëwee ci émission bi bëgguñu dénigrer dama ciy teg sama loxo ñun dañoo am fulla am fayda mën nañu am nag divergence sur ci ay kii mais y a pas de préméditation y a pas de ay li moo tax ñuy jiiñ presse bi lii ak lii fii amul lu ñu fi jiiñ dara fii dara amu fi je pense que bu ni ñu lay invité TFM amul benn télévision bu ñu la fay invité fii sa kër la te xam nga bu baax fu may waxee fii sa kër la bu dee invitation rek ak tëddee njaaxaanaay élection présidentielle candidat nga woon doo woon candidat wu Pastef président Diomaye Faye candidat la woon nga nekk candidat boobu moment boobu défendre bii sa programme nga doon défendre dem ngeen ba ànd mais on va résister si nit bu peut-être di ñu accuser indirectement de def yenn ay kii man avant ngay wax maa ngi doon wax der bàyyi ñu continuer tuuti c'est pas trop grave mais ñu continuer wax si affaire élection législative mais je me bëgg a préciser que ni ñun aussi am nañu fulla ak fayda boo xam ne du ñu nangu kenn di ñëw ci émission bi di ñu wàcce man de du ma ko nangu ku mu munti nekk dañu respecter ñëpp il faut que les gens ñu respecter ñu parce que émission bi loo ci munti wax sénégalais yi toog seen kër xam nañu bu baax lan mooy émission bi te dañ ko war a protéger parce que man de ñëwuma fi ku nekk li la fi indi xam nga ko sa bopp kenn ñëwu fi pour di def nii wala noonu mais wala nga nekk yomb ñu lay jël agressé la dóor la kii parce que grand bi daf ñu presque menacé lii moo tax ñu leen di jiiñ lii loolu yëpp mënoon na ñàkk mën na nag am interprétation bi yàgg nañ def émission fii nit wootee téléphone man xamuma sax j'ai saisi l'occasion pour dire que seen intercoalition bi sax pour man ça n'existe pas donc je pense que c'est pas une question qui fait plaisir hein donc il faut que quand même que ñu défendre ñun suñu instrument de kii de suñu outil de travail parce que émission bi dañ ko war a protéger et c'est important dañ koy def di ci jaamu yàlla ni ngeen gëmee ni bu ñu leen joxee réew mi dara di léppay changer noonu la ñu gëmee dëkk bi dafa war a changer parce que changement bi c'est pas état bi moo ko war a def kese 18 millions de sénégalais ñun ñëpp fu nit gëmee ni man mën nga changer réew mi maa la gën a gëm ni mën naa changer réew mi foofu on n'a pas besoin d'être un président wala un député pour changer ce pays là bu doon tarfatal ay ni sax émission bi muy metti dëggantaan am na ñu taxawoon fii jël position yu gën a difficile bi Ousmane Sonko di nekkee ci kaso bi ak Diomaye Faye bi nga nekkee bi Boubacar Camara nekkee candidat dama leen ne balaa midi avant élection yi Bassirou Diomaye Faye jël kii bi waxuma ko ci yow donc nit yi yàgg nañu jël position yu courageuse ci dans tous les domaines donc kenn du nangu aussi ay mag yu tëb ñëw toog fii ñu wàccee di ñu écraser kooku man je ne suis pas d'accord. alors pour continuer soxna si defe naa ci yow laa ñëw yaa nga doon laaj sànq parole madame Dia Awa Cheikh Mbengue. waaw Awa Cheikh Mbengue. député diaspora bi doonte deuxième nga ci liste nationale bi. mun nañ la dàkkantalee. mur bëggee daanu sax nga tabaxaat ko. donc ku nekk de bonne foi da ngay yéene sax nit ñi ñu ne ànd ensemble mais c'est-à-dire que du te ci politique wax naa ko fii bu ñu gisee ay firnde yu wane ni waroo ngeen mais sa adversaire politique da koy exploiter et da ngay gis ay posture yoo xam ne mais yow mi nekk si biti da ngay xam ni problème bi jógewul si biti si biir la jógee et c'est loolu kenn mënu ko nëbb c'est-à-dire que aujourd'hui ñi gën a responsable pour wane seen unité mais ñoom ñoo koy teg si biti parce que damay wax benn affaire foofu laay daanalee der gis nga formation politique yi histoire de formation politique u Sénégal yi 90% ñi ci nekk ñëpp agir c'est Thierno Bocoum waaw AFP c'est Moustapha Niasse APR c'est Macky Sall mun nga wut fii li ñëpp Pastef collège la ñu nee nañu bi ñuy formé yàgg ñu fa naan dañu doon bi ñuy formé Pastef ñun ñoo dem jëli Ousmane Sonko nekk yaay suñu président gis nga boo leen àndee nekk jeune am projet comme ni ñu koy waxee ngeen toog fasandoo ko kii ngeen nekk 6 ngeen dem jëli benn nit mooy que ñun ñoo ko fasandoo du benn nit moo jóg ne damay créer parti ngeen fasandoo ko kenn ci yéen te peut-être du ki ngeen foogoon mu jékki-jékki nekk président de la république boo amul recul xam nga lan mooy ñëw ci xel ñoo doon toogandoo boy
pourquoi moom donc soo boo amul discernement que yàlla teg na ko foo xam ne yow tu dois da nga ko war a obéir da nga koy xool bëtu jour ba ngeen di former affaire bi. te loolu il faut que des fois aussi nit il faut ñu wax ñu ki leen que ni un président de la république dafa am fu ko yàlla teg. te da nga koy nangu te xam nga kan moo koy njëkk a nangu ki ngay àndal mais ki ngay àndal bu dee ci posture am day wane ni moom àndu ci parce que tu entends des choses c'est comme si il y a deux noyaux parce que nit yi aussi les gens ne sont pas hypocrisie baaxul loolu gis rek da nga koy wax du lu nit yi di kii da ngay dégg ci ay mots ci ay code ay kii yoo xam ne dama naan mais attends j'ai comme l'impression que il y a des gens qui sont ci biir pouvoir bi yoo xam ne ñi ngi incarner loo xam ne ñoom xamuñu sax responsabilité boobu te ce pays là est divisé te responsabilité bi ñu njëkk am waxuma la ñoom ñu ànd seen biir parti mooy que ñu réconcilier Sénégalais yi te dafa am encore daaneel bu ndaw mooy DER. dañu am benn génération bu bees te man gëm naa ni avenir u politique Sénégal ci entre ñooñu la nekk donc vous avez une lourde responsabilité ci seen loxo la gis nga bu fekkee ne ci ndaw gi li ngeen nekkee ndaw ngeen di jaaree nii mooy que dans les 15 années à venir wala 20 ans ci violence la ñu dëkk parce que yaakaar ngeen ni seen yaram tàng na ay xale ngeen da ngeen di jaar te xale nag moom bu ñu sol yàpp mag moo mën a yor réew munoo nekk xale ba pare yor esprit xale parce que esprit xale bu yor réew donc il faut que nit ñi def discernement vraiment entre li nga xam ne moom mooy nguur ak li nga xam ne moom mooy ay intérêt personnel. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu ëllëg ji lëx-lax mi gën dama ne fananga ba daje Tahirou Sarr nee na ba mu déggee xaj ni mbaw la xamoon na borom kër gi dina génn waaw ba nga ko xamee kon nga bañ a sonal xaj yi ñuy mbaw ndax xaj yi kat heure bu nu mbawee danoo gis lu nu xamut moo tax ñuy mbaw xaj nag bu dee baw lu bari te borom kër génn borom kër jërul muy jëli xaj di ko def ci kër ga ndax xaj yi kat pour ñu garder kër ga la pour ñu sécurité kër ga kon nag borom kër mënta ñàkk bañ a génn. Tahirou Sarr nee na képp ku ne procès Pastef carte césure mi ngi ci. dem na ba teg ci ay wax li mu wax nag mën la ñemewu ma ko wax waaye nag teg naa ci vidéo ba ngeen xool. saaga nag moom ak maa tay foog gisee rek borom wax ko rek jaaxle na wala mu sës. alhamdulilahi la patriote di war a wax man nag lëx bokkuma ci ñoom ndax li tax ma wax loolu mooy am soow la cay ñuul bokku ca nañ ko seppi sànni ni kon nag Tahirou Sarr yow mii patriote dañ laa yéex a seppi sànni la. kon nag yéen patriote yi maa si leen wax alhamdulilah ba Tahirou Sarr mii génnee ci yéen. salaamaaleykum wa rahmatulah Sénégal nañ leen di wax dëgg te bàyyi foog naa ak yaakaar naa mooy indi rus naa sax ak damaa bari kersa waykat baa ko waxoon. Sarko mbër instant yi damaa dégg ñu naan Sarko moo nga sa mandat dépôt ñoo nga yóbbu jeel du dëgg ay fen la de. Sarko mbër moo nga fi nga xam ne ni moo nga Maroc di préparer combat moom ak Gris Bordeaux dégg naa ñu naan waa sàmm sa kàddu dafa am ñoo xam ne nii dañoo bokkoon xaw ma ay nervi lañu woon xaw ma lu mu doonoon léegi ñu jàppoon leen nag léegi bi ñu leen jàppee ñu ne Sarko ca la bokk du dëgg tey du dëgg ëllëg bàyyi leen manipulation yi ak fen yi Sarko moo nga ca làmb ja du waajal combat war a bëri nekkul benn garde à vue nekkul benn mandat dépôt bàyyi leen nit ku ngeen gisul rek jàppee ne daa war a dem kaso wala daa dee wala daa feebar ba leen loolu. te yéen journaliste yi su ngeen di bindati dina xool loo ngeen di bind su ngeen di wax dina xool li ngeen di wax te ngeen di wax dëgg waaye journaliste yoo xam ne nii luñ yaakaar ak luñ foog rek bind bëgg ay vie wala bëgg leen lii comme yéen lii seen liggéey la di leen xool dëgg man mii la nga xam ne TikTok dong laay def joxuma benn information man sax xanaa jomb na may fen waaye nga taxaw di fen ay fen yoo xam ne da leen leer na say fen du dëgg waaye dem nga ba gëmal ko sa bopp ba leen loolu. Sarko nekku ci benn kaso Sarko jamono ji bii mi ngi Maroc di entraîné jërë ngeen jëf. Mame Ndiaye nee na ubbi na porte yi dee ubbi boppam waaye Mame Ndiaye moom ubbi porte yi Mame Ndiaye dafa mel ne sama bukki bi ma wokk moo la xuri nag sama sonn gi ma sonn moo la dal Mame Ndiaye fi mu toll nii man damay gént rek waaye yow mi tamit toll nga fi ma tolloon da ngay gént rek. léegi mag nga man mag laa léegi sonn nga nañ ko ca nekkal ma jox la saa xol bii nga jox ma sa xol bii ñu ànd nga ma yóbbu rompoye ak croisement wu yooyu ara defal ndànk vidéo bi daal dama bëgg ngeen partagé ma ko ba Mame Ndiaye safoo gis ko bu dee ñu doxaanante man ak moom. dégg naa la nga ne ku lay doxaan si na ngeen ñëw génn si serpele lëxa ngi nii ñëw na si serpele kay ñu doxaanante si serpele ma fóonante yow si serpele sës nga nag Mame Ndiaye nee nga ubbi ni nga porte yi ubbi boppam ñaare ba nee nga joxe nga sa numéro ci live bi jox ma ko ma wala léegi jox la saa xol bi kay ne la setem na génn boo xam ne nii nag setem ay loof yooyu des fois ñu fóonante fii ak fii jàll nag gënul nag non jàll nag nee na ay invité nag war naa mën a am bii bëgg na bii bëgg na bii bëgg na bii loolu mënta ñàkk nag da nga kaa bañ a Mame Ndiaye mii moo xor rek